أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الكريم سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi nuyu waa daara ji te di leen ziyaar bu baax. foofu yéene ñëwaat ak yéen ci sunu darsu tey incha allah ci muxtasarul Cheikh Abdourahman al Akhdari. ñu ngi war a am tàmbaleeg yéen ci wa yajibu alayhi xifdu lisaanihi min alfaxshaai walkalaami alqabiixi. mu ne wa yajibu dana war alayhi ci mukallaf xifdu lisaanihi mu wattu aw làmmiñam min alfaxsaa'i ci aw ñaawteef walkalaami xabiixi wala nga ne walkalaami ak wax ja alxabiixi jay aji bon. mu ne war na ci mukallaf mu wattu aw làmmiñam ba du ci wax aw ñaawteef, du ci wax ju bon. aw ñaawteef nag yaatu na, dana ko leeral ci kanam. mooy jëw ca la bokk, rambaaj ca la bokk, fen ca la bokk, ak lu yàq ëpp diggante mooy la yoo xam dafa yàq derub sa mbokkum jullit, dana ko leeral ci kanam. aw ñaawteef wal kalaamil xabiixi ak wax ju bon, saagaat yépp da cay dugg. wa aymaanit talaaxi wa aymaanit talaaqi ak ngiñul fase mooy jullit bi ne man kat su ma amee sama soxna su ma defee nangam giñ naa ne ma fase ko, ak yeneen yi demee noonu. ndax yooyu kenn du ko kafe, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñett yi dëggam dëgg la, kafam dëgg la. bokk na ca fase, maanaam boo koy kafe rek la ngay kafe dañ koy jàppe muy dëgg. kon jullit wër di kafe am passé wala mu di ko giñ. loola bu ko dee giñ, xaadi bi maanaam imam moo war a jóg taxaw ci moom. bu dee ku ñu war a yar mu yar ko, bu fekkee daf koy baaxoo lu mu koy def. wantihaaril muslimi ak di gëdd ab jullit, gëdd di ko suufeel ci lu gëdduwut. wa ihanatihi ak di ko doyadal mooy di ko minimiser. wa sabbihi ak di ko ŋàññi, saaga ci la dugg ak ya ci aju. wa taxwiifihi ak di ko ragalloo mooy di ko tiitloo. fi xayri xaqin shariyin ci lu dut xaqi sharia. mooy jullit waroo koy doyadal di ko saboote, jullit waroo di ko ŋàññi, jullit waroo di ko tiital mooy di ko terroriser ci lu dut nag xaq sharia, mooy loo xam ne sharia moo ko rëddul ngir nga tiitale ko ca. masalan mu ko ku def nangam sharia daan la def nangam, nga xupp ko ngir mu bañ a def loola. wala sax bal def na ko ba noppi nag sharia ne nañ ko def nangam, loolu moom yoon du ca wax dara. mu ne wa yajibu dana war alayhi ci mukallaf xifzu basarihi mu wattu ab gisam mooy bëtam. min an nadari ci xool ilal xaraami jëm ci lu xaraam. war na ci mukallaf itam mu wattu bëtam ba du ci xool lu xaraam. wala yaxillu dëgganut lahu ñeel ko moom mukallaf an yanzura muy xool ila muslimin jëm ci jullit bi nazratin ci ab xooliin tuuzihi bopp dana ko lor. illa an yakuna lu dul dafa nekk moom waajoojee muy xool moom jullit ba faasixan di saay-saay muy ab kàccoor. mu ne boobaa la gën a gaaw sax fa yajibu dana war xijraanuhu mu tong ko, mooy mu dagganteeg moom. mu ne dëgganut ci mukallaf muy xool moroomum jullitam xool boo xam ne da koy lor, ndax mukallaf dafa war a wattu bëtam. nga xam ne doomu aadama dafa am juróom-ñaari cër yépp da leen a war a sàmmoon teeg ñoom, ndax bu ëllëgee yawmal xiyaam dafay taxaw layoog ñoom. ndax al yawma naxtimu ala afwaahihim
wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibun. kon juróom-ñaari cër yooyu yëpp doomu aadama dafa war a sàmm cëram du ci wax. bu dee juróom-ñaari cër yi mooy gémmiñ, loxo, tànk, nopp, biir, pëy ba juróom-ñaari cër yi jeex ak tànk yi. ndax cër boo xam ne mooy na ci yàlla sunu borom tabaraka wa taala rek cër boobu wal iyaas billah ca lay jaare dugg sawara. kon war naa sàmmoonteeg juróom-ñaari cër yi sàmm leen ba du ci mooy yàlla sunu borom tabaraka wa taala. dëgganu sax muy xool mbokkum jullitam xool boo xam ne da koy lor loolu waaja dafa nekk ab saay-saay. bu dee ab saay-saay moom bu fekkee nungu na laay biire na nga ko laay biire ngir mu jàjju dellusiwaat ci yoon wa. bu fekkee nunguwut ak laay biire nag na nga ko bàyyi mu dem nga dem ngeen teqalikoo ab yóbbal. wa yajibu daana war alayhi ci mukallaf xifzu mu wattu jamihi jawaarihi mboolem ay cëram far na la ko wax sax mastataa kem kàttanam. dafa war ci mukallaf sax mu wattu mboolem ay cëram muy juróom-ñaari cër yi mu wattu ko kem kàttanam. du mooy yàlla benn ci benn cër te di ko tay te bu ca mooy bu juumee ba mooy ca yàlla itam mu teel koo tuub. waaye an yuhibba ak muy bëgg lépp lu muy bëgg lillaahi na ko bëgg ngir yàlla. bu dee bëgg nit na ko bëgg ngir yàlla. wa yubghida muy bañ lahoo ngir yàlla. nit ki itam bu koy bañ na ko bañ ngir jëmmi yàlla sunu borom tabaraka wa taala ngir ne nit ki dafay def lu naqar yàlla sunu borom tabaraka wa taala. wa yaghdaba muy mer lahu ngir yàlla. nit ki itam boo koy mere nanga ko mere ngir jëmmi yàlla suñu borom moom jëmmi nit ki itam bu yàlla dogalee ba muy mer na mer ngir jëmmi yàlla. wa yaamuru muy digle bil maarufi ci lu baax wa yanha tamuy tere anil munkari walif lu bon. war na ci mukallaf itam muy digle lu baax di tere lu bon ndax digle lu baax ak tere lu bon moog diine ñoo ànd. bu fi nekkul rek diine day daal di ak gàll góose ndax na ko alquran waxe woon wal takun minkum ummatun xayran ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar ak walaw laa firqatu minhum ta'ifatun yatafaqahu fi ddin wa liyunziru qawmahum isa raja'u ilayhim la'allahum ya'zarun. kon digle lu baax ak tere lu bon mënu fee jóg. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon giñ naa ne da ngeen digle lu baax di tere lu bon wala boog suñu borom dana jël seeni noon jal ko ci seen kaw te du ngeen ci man dara ñi gën ci yéen di ñaan te suñu borom du nangu ñaan yooyu. kon digle lu baax tere lu bon mënu fee ñàkk. wa yaxrumu dana xaraam alayhi ci mukallaf alkazibu fen. xaraam na ci mukallaf fen mooy wax lu dul dëgg. waaw di wax dara te leer na li ngay wax du dëgg te moo ko tey amul benn ngànt ca loola. loolu dafay xaraam ci mukallaf. wal xiibatu ak jëw xaraam na ci mukallaf. jëw bu ñu waxee fen mooy wax lu dul dëgg yaatu na xam nañ ko. jëw mooy ngay wax ci nit ki loo xam ne mi ngi ci nit ki gaa li ngay wax waaye li ngay wax nag moom yow bëggoo mu dégg ko baa boog moom sax bu ko déggoon day dana ko naqari. moo xam li ngay wax daa aju ci moom jëmmam wala mu aju ci ak njabootam wala mu aju ci ngay tudd loo xam ne bëggoo mu dégg ko baa boog bu ko déggoon dana ko naqari. wan namimatu ak rambaaj mooy di dox di yàq ab diggante. di dox di yàq ab diggante mooy di tuxal ay wax di ko yóbbu fa neen waaye tuxal ga nga ko doon tuxal lépp da nga koo def ala maanaam ci anamuk yàq nga ko def defoo ko ci anamuk defar waaye ak yàq nga ci jublu. moo xam da ngaa tuxal wax ja waaye nga soppi wax ja waxe ko neneen wala nga tuxal wax ja waaye nga wàññi ko maanaam dagg wax ja wala nga tuxal wax ja waaye ba nga àggee nga yokk wax ja yëpp lu mu ci mënti doon mën naa doon rambaaj. te rambaaj bu garaaw garaaw la mën naa tas ab société mën naa tasum réew mën naa yàqub diggante moo tax yonent bi nee na woon ab rambaaj du dugg àjjana. wal kibru ak rëy araam na ci mukallaf rëy mooy nga jàpp ne yow mii kat yaa gën kenn ngir ne sab juddu
wala yaa gën kenn ngir ne sa alal wala yaa gën kenn ngir nangama tax waaw ngëneel daal ma nga fa yàlla waaw yàlla moo xam ka gën te nee na ki gën ci yéen mooy ka gën a ragal yàlla kon rëy nga jàpp ne yaa gën nit ñi loolu mooy la alagoon iblis waaw ana xayrun minhu baatub ana xayrun minhu daal jumla ju ndaw a ndaw la waaye lu diis la suñ borom nee na rëy maa ko moom sama mbubb la ku ko xëccoog man ma toroxal la te duma ci faale dara kon nit ki dafa war a torox lu wàcce boppam xamul ne mbaax xam ne maanaam ku baax yàlla la baaxal te mbaax mën naa nekk ci ku nekk topput aw sant topput ab xam-xam topput alal topput ab juddu alali yàlla suñ borom moom mbaax te da koy jaay ku ko jënd rek am njëgg wal ujbu ak naw jëf dafa xaraam ci mukallaf mooy di yéem sa bopp waaw yéem sa bopp def ba noppi di ko yéem waaw jaamu yàlla ba noppi di yéem jaamu yàlla ga waaw waxe nga ne yéem sa bopp man de jàmbaar laa damay teel a yeewu man de jàmbaar laa damay durus nangami xas ci xasida yi damay jàng alquran damay sarxe damay woor di yéem li nga jaamu loolu baaxut ndax jaamu gi boo ci génnee man-manu suñ borom rek yow doo ci amati dara ndax suñ borom tabaraka wa taala moo la jox xel mi jox la kàttan gi jox la wér gi jox la lépp ba noppi nag xelal la maanaam nga di ko jaamu léegi nag bu fekkee da ngaa jóo ba noppi da ngaa jaamu yàlla ba noppi bëgg a wane na sa njàmbaar la bu suñ borom ne kaay moom génn li ma ci am yow daanaka li nga ciy dese du bari benn ñaar bi tam mën ngaa jaamu ba noppi ëllëg nga dem suñ borom ne lii nga jaamu bëgguma ko kon foo koy jaayeeti te foofu rek moo fa am foo ko mën a jaaye kon nit ki di yéem boppam loolu daal gàtt xel mënu ko wees te nii nga tàmbalee itam xamoo ne da nga ni mujjeem déet kon nag nit ki fu mu toll dafa war di férsooy war riyaawu ak ngistal dafa xaraam ci mukallaf ngistal mooy di jëf ngir nit ñi wala di jëf di ko wan nit ñi waaw booy jaamu yàlla bu dee ci biir nit ñi da nga koy def gu baax sellal ko bu dee mennum yow rek da nga koy def goo xam ne daal gu yéeme lay doon booy joxe sa alal di ko joxe ngir nit ñi maanaam di def daal ngir nit ñi waaw loolu moom pertement gën koo rëy ndax bu fekkee da ngaa def ngir nit ñi bu leen nit ñi ne bëgg waaw góor nit ñi bu leen nit ñi ne waaw góor jeex na loolu nga am waaw góor ja te waaw góor du la tax a regg du la tax a mel nenn waaw góor daal waaw góor la jeex na bu fekkee da ngaa def ngir nit ñi te nit ñi waxuñ la waaw góor perte nga ndax waaw góor nga ci doon jublu amoo ko ci kon amoo ci yàlla amoo ci nit ñi kon nag nit ki da ngay def ngir jëmmi yàlla suñu borom tabaraka wa taala bu la ci nit ñi gërëmee fekk suñu borom jëkkoon na laa gërëm ba noppi bu leen nit ñi gërëmut fekk suñu borom gërëm na la ba noppi te ngërëmoo suñu borom moo gën a kawe lépp kon war riyaaw ak ngistal dafa xaraam ci mukallaf wa sumaatu ak déggtu lu wax ndéggtal mooy nit ki di jaamu yàlla suñu borom waaye mu wëlbatiku nag di ko nettaliwaat di déggtal la muy def maanaam ba muy jaamu mooy safaanu ngistal mooy bi nga jaamu da nga koy wan nit ñi kii nag moom day jaamu di ko dégtal nit ñi waaw jaamu yàlla ba noppi di ko dégtal nit ñi ni ki nga xam ne dañoo waxoon waaja dafa doon julli di jàng xam naa njàng ma daal xëy na lee moom neex na fa moom xam den waaye borom ne waaye kii moom ni muy jàngee neex na de mu ne ko mu ne yëgul ne damaa woor boole ci sax de moo ne yoo defee loolu mooy ngistal ndéggtal nag mooy loolu wane jaamu gi ngay jaamu nit ñi xamuñu ko nga wan leen ne def naa nangam mooy fanaanee julli yow di ko wan nit ñi naan biig de nelawuma damaa fanaanee julli ba asamaan set wala nga man de damaa joxe nangam damay def nangam loolu mooy ndéggtal wal xasadu ak kañaan dafa xaraam ci mukallaf kañaan mooy nit ki am xéewal yéene woo ko xéewal ga wala boog nga bëgg mu tàggoog xéewal ga ci anam gu nekk benn moom mu jóge fi bàyyi fi xéewal gi wala xéewal gu bakko fi loolu mooy alxasadu amaa nag nit ki am xéewal nga yéene am xéewal gu mel ne gam am loolu moom du alxasadu wal buxdu ak bañ nit maanaam nit ki nga jékki-jékki bañ ko rek waaw nga jékki-jékki bañ ko te bañewoo ko dara te nee la woon wa yabghida lahu nee la woon ca kanam laagi booy bañ na nga bañ ngir jëmmi yàlla waaye nit ki moom jékki-jékki bañ rek te bañewul dara
loolu dafa xaraam. benn nga bañ nit ki ngir ne dañoo bokkul tarixa, daa nekk murid ma nekk tijaan, wala dañoo bokkul waaso, wala dafa am lu ma sàkk woon ci moom joxuma ko, dama ko ñaan lebalu ma dama ko ñaan mayu ma nangam ak nangam nga xam ne da nga ko bañ daal ngir intérêt sa intérêt personnel, waaye bañoo ko ngir jëmmi suñu borom tabaraka wa taala, ngir ne moom dafa jaamuwut yàlla. te Seexul Xadim radiyallahu taala waxoon na la ca téere ba ne booy bañ na nga bañ kéefar gi ngir ak kéefaram, waaye na nga bëgg jullit bi ngir ak ngëmam. doonte yéefar bi daa indi alal ju bari jox la, na nga ko bañ ngiruk kéefaram. doonte jullit bi dalaa tooñ, na nga ko bëgg ngiru ngëmam. kon booy bañ daal na nga bañ ngir yàlla. wa ru'yatul fadli ak xooli ngëneel alal xayri ci kaneen. wa ru'yatul fadli ak xooli ngëneel alal xayri ci kaneen mooy nga xool kenn defe ne yaa ko gën. waaw yaa ko gën ngir nangam doon nañ ko wax léegi. waaw ndax nit ñëpp ci aadama lañ bàyyi koo, tax ci aadama ci man ak suuf la bàyyi koo, kon nag ngëneel ma nga fa yàlla suñu borom tabaraka wa taala. waaw bul jàpp ne yaa gën kenn. moo tax wa ru'yatul fadl ak xooli ngëneel alal xayri ci keneen. wal hamzu ak rege ju wal lamzu ak biiñ, yooyu yëpp ay ayib la. bu dee alhamzu isharatun dégg nga ko aybun bi isharatul uyuni, mooy di regeju ak ak ñelejoo ki deme noonu. yëpp ay xeeti jëfin la yoo xam ne l'islam daf koo xaraamal. am na façon boo xam ne da nga koy def ngir ñaawal nit ki, mooy saboote. am na defin woo xam ne boo ko defee ngir yàqal ko lu mu bëggoon a am la. waaw ñu deme noonu. wal abasu ak fo dafa xaraam. fo moo xam ne sariya daf koo aaye, fo moo xam ne amul njariñ, yàq sab temps. waaye amaa nag fo moo xam ne da ngay foog saw fas ngir bëgg koo tàggat, wala nga foog sab xaj ngir bëgg koo jàngal rëbb, wala ngay foog sa doom wala sa soxna, yooyu dum fo maneen moo xam ne daal du la bijjal benn ci njariñu sharia, loolu lañ aaye. wa zuxriyatun ak reetaane mooy di sabooti nit, di reetaan nit ngir aw melokaanam, di ko reetaan ngir jëfinam, te moom melut noona, bindut noona, bindewut bo xam nga moom bindut boppam, waaye nga di ko reetaan. waaw benn mën naa doon ngay feeñal ne da nga koy màggal, fekk da nga ko bëgg a sabote, ni ko Cheikh bu waxoon ci Jawhar Nafis. masalan mu sol ab yére, fekk yére bi moom xëy na lee jàpp ko, baaba yére bi dafa ñaaw, nga sëñ bi sa yére bi rafet na, fekk yow li ci jublu mooy sabote ko. wala muy njàng mi naqari lool, ma ngi cee boole yàq baat yaag yi demee noonu, nga di ko sabote nag sëñ bi yow sa njàng mi daa neex, wala li ngay jàng da nga koo mokkal. wala soxriyat ak reetaan. wala zina ak njaaloo mooy joteeg jigéen joo tëkkut, wala jigéen di joteeg góor gum tëkkut, dafa xaraam. wan nazaru ak di xool ilal ajnabiyat yi jëm ci jaambur bu jigéen, wala nga koo xam ne jaambur bu jigéen nga xam ne araamu la, boo doon takk soxna da nga ko mën a takk nga di ko xool xoolu bànneexu, dafa xaraam. wa talazuzu ak di bànneexu nag bi kalaamiha ca wax ja, wala muy wax ngay diglu wax ja di kontaan, dafa xaraam. wa aklu amwaali naasi ak di lekk alali nit ñi bi xayri tiibi nafsin ci lu seen teeg bakkan, wala ngay lekk alali nit ci lu dut teeyug bakkanam. ngay lekk alali nit ci lu dut teeyug bakkanam mooy benn nga nax ko jël ko, wala nga ëpp ko doole jël ko, wala anam goo ko man di lekk rek moom daal xolam seddu ca, loolu dafa xaraam. wala aklu ak lekk bi shafaati ci am tinu, ci am ramm, ñoo wax tinu aw bi diine, wala ci turu diine. bokk na ci lay xaraam itam mooy ngay lekk alali nit ci am tinu mooy mu di la defloo dara nga defal ko ba noppi ne ko nag neexal ma. waaw mu defal la nga koy defal ba noppi nag ngay sàkku ci moom am neexal, baa boog nga ne ko danga may defal nangam ma doog laa defal nangam tinu ko. wala ngay lekk ci turu diine, benn nga melakaan wax ne dañoo yaakaar ci yow diine ba di la jox alal, wala ngay laaj ci turu diine, benn naan da ngay tabaxi jàkka, wala da ngay tabaxi daara, wala loo xam ne daal ci diine la jëm te fekk yow jëmale woo ko ca loola. loolu lépp dafa xaraam. lu mu ci man di doon, ñi nga xam ne dañuy lekk ci turu diine wala ñuy lekk am ramm, bu ëllëgee yow ma xiyam lañ lekkoon danañ ko delloo seeni borom. refee loolu lu jar moytandiku la, lu jar bàyyi xel la. wa taaxiru salaati ak di yéexe julli an awqaatiha walif waxtu wa, bokk na ci li xaraam itam mooy mu kàllaf di yéexe julli, maanaam di yéexental julli bàyyi ba waxtu wa jàll ngay doog a julli te amoo benn ngànt
ngant yi nag sharia moo koy rëdd waaye yow du ceegi ne yow yaa koy rëdd ceegi ne nekk ci li nga bëgg a nekk rek waaw ba julli jot nga ne ah lii kat mënuma ko fee bàyyi déedéet loolu du ngant sharia moo lay rëddal ngant rëddoon na ko mën nañ li caa limal lenn mooy fàtte wala feebar wala jigéen ji amee mbërëg wala mu amee mbaax wala yaasu bi la koo xam dafa nekkoon kéefar wala nelaw wala yu demee noonu kon araam na ci mukallaf mu yéex a julli tax julli da nga koo war a julli ca waxtu wa wala yaxillu dëgganut lahu ñeel mukallaf soxbatu faasixin muy ànd ak saay-saay wala mu jaalasatuhu wala muy toogaaleeg moom li xayri daruratin ci lu dul lor dëgganut ci mukallaf muy ànd ak kàccoor koo xam ne faasix ndax bu yàggee rek mu daat lay wàll ndax arab dafay wax naan fa inna al qarina bil muqaarani yaqtati wolof ne wan ma sa xarit ma wan la yoway kan kon nit ki nga yàgg àndal rek bu yàggee nam mel ngay mel ci lu dul lor nag benn ngeen saay-saay bi da ngeen a bokk fu ngeen di liggéeye te mënoo bàyyi foofa wala da ngeen a bokk wata wala da ngeen a bokk fu ngeen di dunde yu demee noonu wala yetlubu bu mu sàkku riba almaxluuqina ngërëmal ñiñ bind bi suxtil xaalixi ci merum aji bind ji mu ne daganut ci mukallaf muy sàkku ngërëmal mbindeef sàkku goo xam ne merum yàlla suñu borom tabaaraka wa taala daf ko cay fekk maanaam ngay def loo xam ne ngërëmul yàlla dana maanaam ngërëmul mbindeef mën nga ko caa am waaye nag merum yàlla mën na la caa fekk doonte mbindeef moom dafa nekk way jur waaw ngay def loo xam ne mën nga caa am ngërëmul mbindeef waaye nag ngërëmul yàlla merum yàlla la nga ciy jële masalan am ku lay liggéeyloo ba julli jot nga bëgg lu ko bégloo rek nga bañ a bàyyi loola waaye nga continuer rek ba loola àgg nga doog a dem julli ji yaa ngi am ngërëmam moom waaye nag yaa ngi am merum yàlla suñu borom tabaraka wa taala te loolu nag gàtt xel gënu ko weesu ko mindaa kon mii yàlla dafa ko bind la jaamuloo ko jaamu loola te yéen ñaar ñëpp suñu borom nee na kenn ku nekk la nga jaamu moo lay jariñ deesul jël jaamu kee di jox kee dégg nga ko wa an sa'yuhu sawfa yura kenn ku nekk la nga jëf lañ lay delloo léegi nag nga jël jëfi jàmbur bàyyi say jëf loolu gàtt xel la Seex Xaadim radiyallahu taala anhu waxoon na ko ca téere mi ñu wax Jawharu Nafiis mu ne bu la yàlla gërëmee merum kaneen duut la lor waaye bu la yàlla meree ngërëmul kaneen duutu la jariñ waaw ngërëmul yàlla daal wut ko moo gën bu fekkee mën nga caa boole ngërëmul kaneen nga boole ko ca fa lillahi alhamdu bu fekkente ne nag wut ngërëmul kaneen merum yàlla suñu borom moo dara caa nar a fekk nag nga bàyyi ngërëmul kooka te dabu ngërëmul yàlla suñu borom rek ndax ngërëmul mbindeef gaayatul laa tudrak ne ko arab di waxe ndax doomu aadama da lay gërëm léegi balaa am ñaari fan mu xarabaat la yàlla na suñu borom bu xisee gërëm duutu sànje moo tax ma ne walaa yetlu buum sàkku riba almaxluqina ngërëmal ñii ñu bind bi suxtil xaalixi ci merum aji bind ji xaala wax na allahu yàlla subhanahu tudd naa sellam nga ne wallahu yàlla wa rasulu akub yonentam a xaqu ñoo gën a yey an yarduhu ci ñu gërëm lu leen in kaano ndegam nekk ngeen mu'miniine di jullit yàlla suñu borom dafa wax ci alquran ne bu fekkee ne ay jullit ngeen de ngeen fexe ba am ngërëmul yàlla fexe ba am ngërëmul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam looloo gën a jaadu ci yéen looloo gën a yell ci yéen waxaala wax naa te alayhi salaam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis ne laa taaxata déetub topp li maxluuqin ñeel ku ñu bind fi maasiyatil xaalixi ci mooy aji bind ji yàlla yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ngërëmul mbindeef deesu ko jënde merum yàlla suñu borom bi maanaam bul topp mbindeef ci loo xam ne merum yàlla suñu borom tabaraka wa taala daf ca nekk léeg loolu nga dégg ci suñu mbokk jigéen ñu naan ah jigéen kat lu neex borom këram neex na yàlla déet lu neex borom këram te neex yàlla suñu borom tabaraka wa taala waaw wala yaxillu dëgganut la foo ñeel mukallaf an yafala muy jëf fi'lan jenn jëf xataa yaalama lu dul dafa xam xukamallaahi àtte bi yàlla fii ca jëf ja wa yasala su ko defee muy laaj al ulama borom xam-xam ya nag waaye wa yaqtadi muy roy bil mutabihina ca ñey topp li sunnati muhammadin ñeel sunnas muhammad salla yàlla na jël allahu yàlla alayhi wa sallama ta musalman mu ne daganut ci mukallaf ngay jëf mën di doon lu dul da ngaa xam la ci yàlla àtte julit daal lépp lu muy song di ko bëgg a def bala ngaa song loola xamal la ca yàlla digle la ca yàlla àtte ndax jëf ji may bëgg a jëf yàlla daf koo xaraamal wala xaraamalu ko yàlla daf koo digle wala digle wu ko lu mu man di doon moo xam jaay moo xam jënd
moo xam lu mu mën di doon ci adduna rek ab jullit balaa def dara war naa xam la ci yàlla atte ba noppi mu doog a sóobu ca jëf joojee waaw bu fekkee xamut la ci yàlla atte nag ndax moom xëy na lay jàngagu ko mun a wayes alul ulama de laaj borom xam-xam yi mooy fas alu ahla zikri waaw boo xamut da ngay laaj waaye jullit du jaamu yàlla suñu borom tabaraka wa taala ci defe naa ak yaakaar naa te moo ne day téléphone boppam bii mu yor rek du ci deme noonu waaw lépp lu ko ci lënt du am rëyu dem laaji ko waaw doonte day fay ñu defaral ko itam day fay diine mi itam kadaalika noonu la ko war a jarale lépp lu ko lënt war na koo gëstu ba xam ko doonte day fay itam mu fay ñu xamal ko kon way alu ulama waaye nag wa yaqtadi bil mutabihin nooy roy ñuy topp ndax booy laaj dañ ne booy laajal borom xam-xam waaye booy roy nag royal kii topp lu tax mooy borom xam-xam mën naa xam ba noppi bañ a jëf waaye ki nga xam ne nag xam na ba noppi tey topp nag kookoo baax nag waaw booy roy booy laajal borom xam-xam mu teg la ci yoon du ceegi na nag borom xam-xam lu mu def rek mooy noona mën naa xam ba noppi teggi tànkam waaye booy royal ka topp li sunnati Muhammad ñeel sunnati Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ña roy sunna mooy ñan mooy allazina ña nga xam ne yadulloona danañu tegtale ala taatillahi ci topp yàlla wa yuhazziroona ñu lay moytandikaloo min ittibaahi cheytaani ci topp cheytaani mooy ñi topp sunna mooy ñan mooy ñi nga xam ne danañ la tegtal yoonu topp sun boroom tabaraka wa taala mooy ni ma la ko waxoon léegi waaye di la moytandikaloo yoonu cheytaani waaw defal nangam bàyyil nangam lii moom la yàlla digle lii la yàlla tere moytul nangam ndax yëfi cheytaane la loolu mooy ñi nga xam ne dañoo topp sunna te di ko teg ci njàngale Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala yarda te du gërëm li nafsihi ñeel boppam maa la nga xam ne radiyahu gërëmoon na ko al muflisoona ñañu fàllas ña ñu di ko wax ñañu sisir ña allasina mooy ñi nga xam ne daaxat sànq nañ ahmaaruhum seenug dund fii xayri taatillahi ci lu topp yàlla taxalaa yàlla mu kaayama ñooy day fa yaa asratuhum woonaa seenug réccu wayaatoona bukaa'ihim woonaa seen yàggi jooy yowmal xiyaamati bisub taxawaay ba mu ne kat te kooka kat doo ko fekk muy bëgg loo xam ne mukk ñañ sisiroon dañ ko gërëmoon maanaam du gërëm la ñañ sisir gërëmoon maanaam doo ko fekk muy def loo xam ne da koy yóbbi ak sisir mooy lan yonent bi dafa laajoon saxaaba yi ndax xam ngeen kuñ fàllas ñu ne yàllaa ko yonentam day mooy kuñ fàllas maanaam mooy kuñ fàllas wala ñu ne déedéet dañ ne ko mooy koo xam ne amul dërëm amul xaalis amul dara mooy kuñ fàllas yonent bi ne kuñ fàllas yowmal xiyaam mooy koo xam ne dikk na yowmal xiyaam waaye indi na ay jaamu yàlla waaye jaamu yàlla yooyu mu indi nag daf caa boole ay tooñ na kee xas na kee saaga na kee jël na alali kee wax na kee lu mu wërta wax léegi masalan indi na ci xeeti jaamu yàlla fukk waaye ci xeeti tooñaa ngi nag indi na fukki tooñaa ngi ak juróom te yooyu jéggaluwut seen borom moo tax ci bopp téere ba mu loon wax del jéggalu léegi nag ñu jël foofa nag amut fayal lu baax rek nga mën a faye mënoo dem ne ko jëlal sama xarmee jaay ko ma faye la mënoo ne ko jëlal sama kër gee jaay ma faye la déedéet mooy julli ya nga julli woon te yàlla nangu ko woor ya nga wooroon te yàlla nangu ko yooyu la ñuy sàkk di ci faye say tooñaa ngi yi ñu jël yu baaxam di ko faye ñu jël yu baaxam di faye di jël yu baaxam di faye ba fukk yam yoroon ci yu baax ci misaal rek fukk yooyu jeex na teewul nag des na yeneen juróom yu mu war a fay te juróom yi nag amul lu mu leen faye nu ñu def mooy dañ naan leen yéen juróom ñi kat demal nag nañu tibb ci seen lu bon maanaam dañ leen di wàññil seen lu bon dikk defal ko moom ñuy tibb ca ñoom lu bon indi di ko dollil ci lu bonam léegi dafay mujj kon moom amoon na lu baax de gaa waaye nag lu baax la daf koo faye ba mu jeex léegi li ko dese fii mooy waliyaasu billah lu bon rek moo ko dese su ko defee ñu boole ko lu bonam màng ko dugal sawar yàlla musal ci loola moo tax mu ne nasalullah dana ñaan yàlla subhanahu wa ta'ala sellam nga an yuwaffiqana mu dëppale ñoo li tabaax ci topp sunnati nabiyina sunna sunu yenent wa safina ak aji ramm sunu wa sayyidina asunu sang Muhammad sallallahu yàlla na jol tedd allah yàlla alayhi wa sallam tam dooli kóolte mu ne ñi ngi ñaan yàlla sunu borom tabaraka wa taala mu dëppale ñoo topp sunna si yenent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi nga xam ne mooy sunu sang te moom lañ yaakaar am ramum ëllëg yàlla nañ bokk ci ña nga xam ne yonent bi dañuy ram kon ñeem foo bay nañ jëm na salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh